Salam alaikum boku internet sikos news ñing leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajeufal té nak li lañ leen indi lo ci seen premier numéro kemtan kemtan nak boko déggé képp ko xamné rek di nga wax nit ñi dégg la té ku fa ñew sa aajo faju da ngay ñew fi tok ñu waxtané ko muy cheikh ibrahima tiam borom yalla néna waye borom urgence ku fa ñew sa aajo faju señ bi ñong lay dalal di la ziar di la jaajeufal الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ما نوي وا انترنت بيب دلين زياره اك وا جاسبرا بي وا ادنا بيب ما نلي نوي دلين زياره دي كونتان تروب سي لاتي بوب nga lacce moy ñun biñ amé biñ nakay tout tank nak xalé yi ndaw dañu jël yobuñu ci daara ñi jang alcorane karim alcorane biñi timni duñ jang la biñu am fukki at yu manki li neew lañ ko wottu yalla dimbal ñu ci nak ñu dem ci ba ci jangal ay nit yu xamne legi wottu nañ ko bu yag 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 ba am nañu xamne tay samp nañ ay daara ñu ñoo lañ suñu daara lañ gene ñam jangale ci kon ñun xam xam biñi yëngatu muy alcorane mom lañ liggéey duñ téla wottu la biñu nekké tout tank bu ndaw ndaw kon xam xam bi ñi jëflante ak jaam yalla yi luñ jang la te kima jangal bim dëddo aduna ak légui juroom ben wër ci lay toll kon ko xam nga yagul bu fi joggé ak légui muy suma mag Alhaji Babacar Dieng moma jël bi may am juroom at sama loxo papa andi ma Kaolack Kaznak ñep xam nañ Kaolack Kaznak ni centre Kaolack seru fenn ak kër njugal kebi wala gendarmerie bi fofu lañ ma yobbu ma nek tout tank am juroomi at nek fa ba wottu alquran mu jangal ma ni jangale alquran may jangal ko ba jaar fu bari ci senegal fu bari jaar na fa yor na fa daara di jangale ba yor suma daara bop ba jangal ay nit yu limo yo xamne man ma lañ jang alquran bañ wottu ko kon liñuy jang liñuy jëflante ak jam yalla yi luñ jangala ci alquran lañ ko jëlé lepp luñuy liggéey amul lenn lu genn alquran amna lo xamne nak suma wayjur man xam nga dafa am luñu oyé serigne ak luñu oyé fajkat man nga nek fajkat te do nek serigne mais serigne mom man nga nek serigne nek fajkat waye rek nekul serigne bo gis rek fajkat la ci walum faj mom am lo xamné suma wayjur man mu ngi dundu mu ngi ci téméré at yu tégal fuñ toll ni lu bari ci mom ci walum faj ci mom la ko jëlé so ñëwé dëkk bi ñu wax ndofane ñett kilomètre ak dëkk ak ndofane so laccé goor gi fajj fi umurid wala goor gi fajj fi ñu ñoy city dañ lay tek ci tali bi lay yobbu suñu dëkk koku moy suma wayjur muy dund ba legi mag la nak yalla yalla bayiko fi ci kanam kanam li ñu oyé fajj lu bari ci mom la ko jàngé ci walu fajj mais ci fekké ci walu asrar xam xamu batin kenn rek momako jàngal ci ko suuf muy Alhaji Babacar Dieng ko momo jàng alcorane bama tariko momo jàngalé ni jàngalé nit alif lam alif ba jim dal bam jeex nga jangal nit mu boole nga jangal nit bam tari alquran wottu ko koku ki ma ko jangal moy Alhaji Babacar Dieng Alhaji Babacar Dieng ñep xam nañ ko fas touré man alquran dama ko jangé ci waratil quran tartilan alquran tajwid la jang tajwid dama jang alquran tajwid jang ko ci makharijul huruf bu set wetch nu la jang alquran jangal ko ay nit yu limo bañ mokal alquran ba paré mom mu tiyan ma ci bir alquran nak dafa am ay secret am ay batin mu jangal ma deug lan moy alquran ba xamne tay so su amé soxla comme mag ni ñoon def mag ni amu ñoon ben yitté bu du alquran liñ am yépp ci alquran lañ ko liggéey so démé suñu mami muy mam cheikh amadou bamba khadim rasoul mam alhaji malik moulana cheikh ibrahim nga xamne moy suma serigne mam limam lay gi nga xamne muy fi ci yof demet serigne yi ngay dégg sénégal yépp seen yitté yépp alquran lool seen kanu yépp ñu yoron diko xex ak diko xex ak toa bi say si alquran lañ doon liggey mo nekkon sen kanu mo nekkon sen fetel mo nekkon sen lepp mo lañ doon liggey ak ñom dogo legi rek kep ko xamne yaangi liggey bi may liggey ni nek ci mais nak secteur bo dem la muy secteur bi ngay nekk yeen muy journaliste amna journaliste xamne instant ñu ci kasso bi di ñaan yalla joggi yalla genné len ko voilà fo démé ci lamb ji amna so démé ci mécanicien amna so démé ci docteur amna so demé ci gouvernement bi amna ñu jubal am lu ñuy def safan deug na fi ñu fi lek ay milliards te mudul fen amna dama deug bu baax fo dem rek am na ay door kat am lu ñu jup am lu ñu yalla defal ba xamne waxtu wo leen fexé ñu tok ragal yalla mo fa lañ ñu togalel mais am na ñu xamne deug fi yalla
lu bon mom fo dem la nga fay fek muy métier biñ nek kep ko xamne yang mang lay jakkaro ko yow na la nga baye yu bon yi ñi def xamne doomu adama est ce xam nga aduna bi ku fi dund témirat moy 1 minute ci kanam yalla 1 minute ci yalla so demé ayyamullah ayyamud dunya bokul ayyam fan yalla yi def fan yalla yi mo upp dole fan doom aduna yi wa zakkirhum bi ayyamillah aduna bi nit defi nek xam nañu fi aduna lan la ay ujaaj yu fi jaar di tukki estay dañu tek suñu wulis rek di gëné suñu yéré la tay yéré wulis bi jeex sa ma nga dem fi yaguñ fi kep ko paré dund ci yalla nak wa zakkirum bi ayyami ya fexé dund ci kërëm yalla djub ak ragal yalla deug fi yalla da nga war nga ragal yu bari ñu gis aduna bi war nga ko won ko ragal lool nak warna sëriñ bi ligéy asrar warna ki nga xamne dafa jog pour politique ñi pour defal réew mi ñi yak ñom tamit bokk nañ ci wax joju yow médecin bi la même chose yow mécanicien bi la même chose yow tailleur bi la même chose yow journaliste bi la même chose ñepp dañu bokk ci wax joju ragal yalla ñepp ko wara def duñu rek bayyi ñi ñepp kepp lu ligéy ci ligéy bi ngay ligéy fexel lepp li ngay def nga def ci bolé ci ragal yalla am bi alal aduna du dara ay jama dad la yo xamne day jeex luy jeex nak jarul teye xamna la mel nga jaar ci tali bi 14h 15h ngay dawal ngay seen fu digg tali bi melni am ndox so ñewé do fekk dara moy aduna moy jabar gi nga xamne dañ koy ngoro te dogu jël fi ñun kep kuy ngoro rek tak jabar rek ya nga fexé mu ñew sa kër aduna dañ koy ngoro ko ba muju mom mo lay jël waye dogu jël moy aduna am ba solo moy aduna ñu gis tam benen phénomène bo xamantene bari na ci yeen muy nga genn wax ne ñaari mbeur di bari nga genn ne ki moy daal bene kenen genn fe ne kenen kay daal lolou da ngeen di liggéeyal be seen biir wala ki day rocc iman jaamru wala lan mo indi lool wa lolou moy ñaka xam aduna ni muy doxé ak xam ñaka xam yalla ak dagaral yalla dagaray suñu borom ak katanu suñu borom doole gi mu am man suma ñewon ci yow chaque jour nga may wax secret makay wax su yagge do tamo jox secret fen kan nga may to oy yalla su lu xamalé balay jox ay mbir dala yankinal ay mbir hatifu rabbani di ñew ci yow dala wax ay mbir day ko neub ma dama kay wax may suuf la kay wax leela ma xam mbeur am ko xam dama kay wone ko gennel sarax bi nga def nangam li may sarax bi waye duma ko wax ci kaw publiquement da nga gon def nak bobu nak internet amagul dama non tok ci jotay def na ko ci combat yu beure amna mbeur yi ma xam ban barina combat yi mako def barina bima dekk ci tafaja def na ko ben jour ben waye ñew tuddu ben kilifa ne diw ñew na fa kilifa gëna da nga gagné manako jox ma sa course mu jox ma course mu ne ko diw dana dan ko dan ñaari jël moy ma sen moy mollo ak agribodo waaw comme baam bu ndek ba manako diw kay dan te ni la kay dan da ko wax ci kaw amna nak leleg ñu xam nañu gis victoire mu leer nañ am ñeneen ñu dem da ko contre bu sa day am kon lolu amna nan nga koy contrer mané man match football jël na ko bu nek man ko bu nek jël na ko newetam jël na ko bu nek bu mi jëlé phase nationale la baye dama no and ak équipe ñu bolé ma ci 22 équipe 26 yi tok ci banc 22 yi ma tok ci match bi déparé ma téy match ba match yu jeex mais dama ko baye da nga baye newetam mané coupe du monde bi Sénégal Angleterre li gagné Sénégal xamna ko ta amnu ñu xamna wax na li tax na Sénégal suñ ko défé gagné o xolé premier mi temps bi Sénégal mom match bi yépp Angleterre def na lu nek man ko gagné ñiko doon defar ci nga bok sa dik dafa am ñu ñi oy ay serigne xamuñ football dafa am ñuko man xam ko man jour yu may jëflanté ci Sénégal ak équipe nationale bi wallahi lazim xam nañ limay wax té pukuru mo ci dara mais Sénégal dañ limu wax courtier yi dañ jël ay serigne jël leen yobul leen nangam xatar gën nañ dem kenn du fa rendi kenn du fa fas fokk sa soxo yoré ci aéroport ñu japp la golf bi sa bo fu téyé luma téré jaar ci aéroport ñu japp la lénen mo fay gën équipe newetan ngay gagne ay ndox ngay gagne ay tal ay brain almet ay nangam lo moy gagne newetan lol moy gagne equipe suñu bëggé coupe du monde wala coupe d'afrique ñëwaat sénégal fokk ñu am fuñu jaar ñu sexy la may ma sexy même suma sexy ma ngi def no man way am lo xam do ko man yeen sax day taxaw do ko mëna def so oy nit wax ko du xam sax foy jaar ba def lolou mais sénégal guddi ñu toll ni ci étoile bu mag la nek parce que bidou sénégal mo tak étoile sénégal mo tak ci do xol mbolem football geej yépp la sénégal té lolou du équipe nationale dé étoile bi mo tak sénégal ci bopom mo tak légui nak fuñu téé ko bam taxaw lolou fokk am ñuko kenn yu ko téé yeen ko yanu internet bi ak diaspora yene ngi dégg néna nañ ko sét ci kon nañ daw sét ci ko sét ci sa affaire dina ba
benen bi moy seen bi ñu ñew ci li nga xamantene barki dembo jaay yi ndam rew ñu digënté président Macky Sall ak Ousmane Sonko nan nga jangate lo en tant que mara ñen japp ci mbir mi nak waaw xam nga so dello ci gënaaw man limay gën beuriwul wa le 12 janvier 2021 le 12 janvier 2021 damay bëgg sénégalais tak limay wax amna ñen ñuko dag duggal ko la waxon ne lañ ma lajjon ci sénégal mo re waxu 3ème mandat sans buñ ko andé sénégal dana ana yëngatu té nit ñi xamon nañ ne lool amon na ñi laj ma ci sénégal kan nga yaakar ne amna yaakar sénégal ay xalé yi amna ci yaakar ci mom mané le Ousmane Sonko la tudd lool ma ngi wax le 12 janvier 2021 12 janvier 12 février le 3 février la plainte yak ñeuk duggu ci Ousmane Sonko ci Adji Sarr kon xam lo deug la kon waxna la lu 2 mois avant problème bi am mané nak wa pass chef bobu ñom la da waxal ci émission bi nañ bayyi xel Ousmane Sonko ñu ar ko teyé ko bama kay wax du tay bobu affaire Adji Sarr xewagul affaire Mambay Nia xewagul dara xewagul mais ñu xamul sëriñ ñi xamné xamuñ xamuñ batin ay ñi tok ci télé bi naan Ousmane Sonko dana nek président 2024 dana nangam nangam mais dama waxone na baye xel ci Sénégal te mu am ñuko dimbalé téyé ko bobu dara xewugut mom le 12 janvier 2021 la wax lool mais li ngay jangat ci li xew ni Ousmane Sonko dama na ba li ñu oyé dañu xone mo contre vent vent bi ci mom le contre waye guddi ñu tone état bi ko téy état bi ñoo contre vent fiñ toll ci jangat bi ñuy jangat ci politique li ñu xam touti état yi tone état da ko jéku mystiquement état dafa taxaw lenen nak ci walum dole état dafa taxaw fekkon mako don conseil lamay conseil ñi jek ñuko jégué bras de fer kenn duko kenn du yag so bras de fer bam yag sa sadi day tokki nga bayyi mais so continuer rek état dafa am dole kon ñom lool mo len dal am da so leg nga arrière fekk da nga ragal fekk ragalo ndax dem nga ba yalla may lo xam Ousmane Sonko ci togon rek dem jigen so tok fa ba 2024 mu ñew Dakar midi mu gagné Sénégal té ay conseil loolu lañ ko doon diggal waton dem rek nek ci affaire yi rek té nak ñi and ak mom yeyu askan bobu ñoko suxal ñoko duggal dé ndax lan ñoko duggal ci mystique ñoko duggal ci ay wax yu ñu wax ñukay bayyi muy wax ñoko duggal gëmuñ ko ñom ñep ñu ngi tegg ay sabar seen biir kër yi seen biir salé Ousmane Sonko Macky Sall tejju ko ñuko tejj moy ñi andal ak mom li ma la ko wax fi ñi andal ak mom diko wër muy tok muy mujjé kaddu gi muy wax lu ko neex ñoñu ñoko duggal fe lu nekk tay kon wa benno bokk yaakar duggaluñ ko deedet ñi andaw mom ñi nañ yeyu askan bi xama ñoñu ñoko yew duggal ko ñoñ ñoko teur jox Macky Sall ñom ñep ñu contane fu mu don ni ku xamone bidiw xam bidiw Ousmane Sonko fim taxaw ni bidiw étoile Sénégal taxaw la taxawon dañ cey ar ñak ko li ñu wax ñak mais sécurité bobu mo defam ci Ousmane Sonko ak wa kërëm ak njabottom légui bidiw bi da wacc laata muy dem mom do xol li ñi ko topone général yëpp lañu japp duggal ci kasso bi ñi ko topone yëpp ba presso ko yobbu soy daana garab bu mag da ngay sel bankas yi mag yi ba su daana du def bruit mo tax buñ ko jappé amul bruit da nga gis bruit fi Sénégal waaw dëkk bi fani yëngu na dé mi ngi yëngu dé waaw mais di nga oyé yëngu tu ku xamné yow la 30 la 31 Afri Adji Sarr dañ ko waxtané rek dëkk bi tak le premier mu tak le 2 le 3 le 4 dëkk bi yëpp tak té japp guñ la yow yi japp la après dëkk bi takul do sel lool mo tax ma lay batti ni ci biir état du nit dé état yalla la yalla moy jël ci tamit jox état lepp nek fa nak lepp lo xalaat mu fa amna ñu ay wulli yalla yi fa nek amna nangam ma da lima lay wax ni le 12 janvier 2021 la ko xon ne Ousmane Sonko mi ñi and ak mom nañ ko aar nañ ko ñak nañ ko teyé bobu nak ci walu communication am ci walu lu nek waron tax ñi gën ko ñak mais guddi ñu ton limi dund met na trop ñu ngi ñaanal yalla doomu adam bu nek ken ñaanal yalla nga dugg fofu ñi ñaanal tam president bi yalla may ko mu yeggali rew mi ci jamm ak salam parce que Sénégal nek ci jamm mo parce que wax na ci ben émission interview tan yes gannaaw ne Sénégal dafa nek en feu suñu frontière yépp mu ngi buuk di tak ay volcan yu tak la te sa buñ déclencher rek man dañ ni problème mo tax état bi chaque jour war nañ mëna gëna sukkuniku ci suñu frontière pour mu gëna dëgër alhamdoulillah amna solo waye li ñu ci relé won ci waxtu day daal di jeex señ bi kaddu gu mujj wa kaddu gu mujj ma ngi nuyu seen site bi di leen ñaanal yalla yalla def ko mu nekk télé bu maga mag amin yalla def ko mu nekk télé bu mag ci bakkar rasulullah sallallahu alayhi wasallam fepp fu ñuy dégg télé yi ñi dégg leen fa
ba yalla def ngeen am ay plateau yu maga maga mag ci xarañte gis nañ seen xarañte seen liggey dimi deme yalla na yalla tek ci loxo te loxo yalla bi yadullah fawqa aydihim loxo yalla be gëna re yalla na yalla jox leen loxo yalla na yalla yëkëti leen amin te ku yalla yëkëti nga yëkëti ko da ngeen bëgg li ngeen duggal nit ñi gis ko lepp lu ngeen duggal yalla nako doom arame gis te ci ngi ko gisee yalla na ci fekk njëriñ ci bakki rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñi ñaanal ñepp nga xamne technicien yi nga xamne ñi ngi nek seen site di liggey ak yow mi nga xamne def fi yalla bobu leg yaangi poser question yi ma sha Allah yaana yalla deugar na yalla katan la ak mbokk yi nga xamne ño def yitte ba ñew ci emission bi ñom tay ñi neena ñaanal yalla yaana yalla deugar na yalla katan len yalla rek mo meuna teye du doom adam yaana yalla teye len yalla yalla yeketel len ba ñepp deg len premier emission mo nek ni wa insha Allah ru ci katanu yalla suñ fi ñewate da ngay andi yeneen yu upp doole yi wa ma zalika an la bi aziz jere ngeen jef jazakum Allah khairan ma ngi nuyu wa europe bi wa diaspora bi di nuyu wa amerique di nuyu wa afrique bi xamne ma ngi wadjal ben tukki bo xamne tourner afrique la kay wadjal te lolo ci fan yi rek insha Allah rabbi kuma bëgg jot rek suma numéro téléphone ñaari numéro rek la yor 77 972 34 17 numéro bi man na ci man 20 ans ma suma ko changer te lolo moy lu ma wax sank rek doom adam su jubé doy changer ay numéro de changer numéro numéro bi yag na ak man duma changer ben numéro benen numéro bi moy 78 175 07 19 ñaari numéro yi kep ko xamne o ngi ci rek inshallah rabbi da nga jot ma ngi numéro bi moy 77 972 34 17 78 175 07 19 kuma ci o jotoma ma nga ma bayil message so ma jowe bayil message inshallah rabbi waxtu mo bayil message suma may jot rek inshallah rabbi dina la tontu waye leg leg nit envoyer message nga yexa tontu fek day yakamti fek ñi la envoyer message bari na fekke man ay 100 wala 200 pour nga jitt message yeb lire ko tontu ñep day xawa metti te man ma yoral sama bop téléphone wax na lan ko legi ci émission bi kenn yoral mako lu waral lolu bëggum liggey bi mucc ayib ba kep ko ñu jëflanté nga xamne man rek ngay jëflanté jëflanto keneen ko xamne mu ngi andi benen jiix jaaxa ko lolu motax ñu koy joxe numéro baangi nonu 972 34 17 175 07 19 وما زالك على الله بعزيز جرن جزاكم الله خيرا